والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk tari bi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santaat yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkwaat jataay bi di ñaan yàlla mu nangul nu ko ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba nangul nu jataay bi te defal na ci lu kawe njort xam ngeen ni jataay yu mel ni lu am solo la ndax jataay yu sàkku xam-xam la ak jàngalante ak tudd yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn ci jàkka ji ci xadis bu wér fekk ñaari kuréel ñee toog di tudd yàlla ñee toog di jàngalante ci ay masala ak xam-xam nee na mu wax nañu yéen ñëpp yéen a ngi ci aw yiw yéen a ngi ci lu baax waaye innama bu'istu mualliman waaye man yàlla dama yónni ngir may jàngale moo tax daal di fay bàyyi ña doon tudd yàlla dem ci ñay jàngalante xam-xam jataay xam-xam kon loolu day wane ne jataay bii nii bu am solo la ci yàlla na ko yàlla boole ci jataay yooyee nga xam ne yonente bi daa wax ne fu ñu koy defee dégg nga maam yàlla day def malaayika yi dañ leen di wër xafathumul malaayika du yem ci loolu ghashiyatuhum rahma yërmande bi suñu borom dafa wàcc am na malaayka yoo xam ne sax yonte wax na ne seen yitte mooy wër jataay yi nga xam ne dañ fay tudd yàlla ak di fa jàngalante leeru ko suñu borom bi tudd yàlla weesuwut jàngalante diine ak xam ko nee na jataay yooyee malaayka yi buñ ko waree ba gis ci benn dañuy wax ne ta'aalaw ilaa bughiyatikum dañuy woo yeneen malaayka yi ne leen li ngeen doon sàkku mi ngi fi bu ko defee nag nee na ñëpp daw si ñu toog di seetaan ñooy wër leen tegalante ay malaayka ba ca kaw asamaan sa noonu la ko yonte bi waxee alayhi salaatu wasalaam nee na nag boo dee bu ñu fa jógee dañ koy nettaliwaat suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom da leen di laaj te fekk moo leen gën a xam lépp waaw ñoom xanaa lu tax ñu dajem ñu ne ko sa jëmm moo tax lan la ñuy sàkk ñu ne ko aljana xanaa lañ bëgg a dugg luñ ndax gis nañ ko mooy leen ndax gis nañ ko ñu ne ko gisuñu ko de mu ne ko buñ gisoon àjjana rek mu ne kon de danañ gën a dolli la ñuy def neen suñu borom laaj leen lan lañ ragal ñu ne ko sawara nee mu leen ndax gis nañ sawara ñu ne mosuñu ko gis de waaye buñ ko gisoon nag ñu ne ko buñ ko gisoon de danañ gën a góorgóorlu ci la ñuy def yàlla na leen maa ngi leen di seeral yéen malaayka yi ne ñooñu ñëpp jégal naa leen nee na am malaayka mu ko wax ne ko am na ci waajoo xam ne nag yitteem du woon jataay ba moom leneen mbir rek ko taxoon a jóg moom dafa romb rek waaye yeneen yittee ko taxoon a jóg suñu borom ne ko nag teewul man jégal naa ko ndax ulaa'ikal qawmu laa yashqaa jaliisuhum ñooñu mooy gaa yi nga xam ne ku toog ak ñoom te xeet yi dootoo ko defati bu ko defee nag jataay bi xëy na téere bi ñu toll nii dañ ciy jàngalante maanaam dunduk Sëriñ Tuubaa ci lañ toll waaye ak murit rek ci la téere bi wax ak murit mooy li Sëñ Tuubaa doon jàngale bu ko defee itam waxtaane Sëñ Tuubaa mooy waxtaane lislaam mooy waxtaane leeru yàlla gi mooy tudd yàlla itam nekk noonu itam waxtaane ak muritam mooy lislaam ndax lislaam murit du dara lu may lislaam ji nga xam ne moom la sëñ bi jàngalewaat doon ko yeesal ñëw bi mu ñëwee li nga xam ne génne woon nañ ko ci tam bokkoon ci mu dugal ko ci li nga xam ne bu bokku ci woon tañ dugaloon ko ci mu génnewaat ko ci xam nga ne lislaam daa yàgg junni at la ak ñeent téeméer ak nangam ginnaaw yonente bi itam lu bari daa xew fi ne xadis yi nii biñ ko daata bind mat na ñaari téeméeri at imaamul Buxaari mi ngi gane ci téeméeri at ak juróom-ñeent fukk ak ñeent yaakaar naa te moom téere moom lañ jàpp moo ci gën a wér ci téere xadis yi ay mbir yu bari itam xew na ba tax na loolu tax yàlla suñu borom ngir garanti diine jii nii day def téeméer at yu ne bu demee ba mbir yi jaxasoo ba kenn xamatul fooy jaar mu yebal waajoo xam ne mooy ñëw leeralaat diine ji loolu mooy mu jaddit rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam ca sunan ibni maaja ma nga ca
mu wax ne suñu borom inna allaha yab'asu ala kulli mi'ati sanatin li hada diini man yujaddidu laha diinaha wala amra diiniha aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam mooy téeméer at yu ne yàlla dana waajal koo xam ne mooy yeesalaat diina ji kookee nag kuy jàngal ku am xam-xamu diine lay doon am xam-xamu sharia am xam-xamu xaq suñ jamono ji li gën a xorob mooy day gis waa joo xam ne lasraar la daa def lasraar ma doxut wala mu gisee ki jinne tàmbal naa man dama mu jaddit la xam nga mu jaddit ku xamul xam-xamu diine mënoo ko mu jaddit ki koy doon day doon ko am xam-xamu diine géeju ci fànnu xam-xamu sharia dégg nga am ni muy géeju itam ci xam-xamu li ñuy wax xaqiqa mooy yoon xaqiqa weesuut lu may dañuy wax tasawuf muy yoon wi ñuy jaar ba sa diggante ak sa borom la tax nga neexoog yàlla yàlla bëgg la nga maanaam nga am ngërëm loolu mooy xaqiqa mooy ganoo bu ko dee nag yooyu yëpp nag Sëriñ Tuubaa leeral gi mu ko leeralaat yeesal gi mu ko yeesalaat mooy li ci mujj ci liñ xam ba tax na mooy kon ànd yoon wi yàlla bëgg ko ca jaar ci lislaam ji gën a wér gën a leer loolu nag tekkiwut na ñi ca des lañ nekk wérut ndax itam gox bu ne itam yàlla baywut jullit ñi baywut doomu aadama yi gox bu ne dana fa yebal koo xam ni moo leen di leeralal lañ bëgg a xam ci seen wàllu diine loolu ni mu am ci nun ñi noonu la amee ci yeneen bërëb yu bare bu ko defee nag kon suñ jataay yi kon ginnaaw dañ fi waxtaane dundu sëñ bi ak lu jëm ci ak murit dañuy am xel mu dal ci ne jataay la boo xam ne des fi waxtaane diine di waxtaane lu jëm ci tudd yàlla moo tax yi ñu diggee ci jataay yooyu yëpp ñoo ngi ko yaakaar di ñaan yàlla def wàllu na ko ci itam daraja Cheikh Bamba ginnaaw bi nag ni ngi tolloon ci fi sëñ bi wax ne wa kaana cheikhu yactabiru xidmata rasuli ajmala zinatin wa axsana xilyatin li rajulin yatamassaku bilshariati walxaqiqa zinatu zahiri wa batini maan kawniya xaadiman lahu muttabia wax ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu bokk na ci li gën a fës ci moom muy liggéeyal gi mu doon liggéeyal yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam xam ngeen ne turam wi ko gën a neex mooy Abdullahi wa xadimu rasulillah mooy jaamu yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bind na mbind moo xam ne ci mu jëm ñu bari gis nañ ko mi ngi ci majmaa bu mag bi yaakaar na diwaanu Seykul Jawaahir wax ne képp koo xam ne xamul sama mbir tey maa ngi leeral sama mbir ci ñëpp ne kenn ku ne xam ne man jaamu bi yàlla laa bu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ca nag yu bare ginnaaw ba loolu wax na ko ci war inni abdullahi wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa loolu wax nañ ko ay yoon wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa alladi siyaada tadum maanaam moomu da ko wax ay yoon wax na fenn ne inni abdullahi jalla wa xadim lil Mustafa alladi atilaauhu yadum yashhadu lii bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arsil majid wax na ne nekk gi mu nekk di jaamu bi yàlla buy liggéeyal yonente bi loolu malaayka yi seere di bind jëfi nit ñi loolu lañ koy seeral waxtu wu ne fa suñu borom tabaaraka wa taala sëriñ bi nag kon ñaari wàllu yooyu la boo seet loolu wees ci téere bi di ci ëpp ñu ngi doon wax ci abdullahi fii nag ñu ngi ci xadimu rasulillah sëriñ Tuubaa daa jàppoon ne taar bi gën a rëy waajtaay wi gën a jekk mooy nekk di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li mu wax ci bayt wi zinatu zahiri wa batini maan kawniya xaadiman lahu muttabia zinatu zahiri mooy sama taaru bi feeñ ci man taar bi feeñ ci man wa batini mooy taarub biir bi leerub biir gi ak taarub zahir si ak waajtaay wi li gën a jekk gën a rafet gën a neex mooy lan nekk gi ma nekk di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nag muttabian di topp sunnaam loolu mooy li gën a rafet ci man gën a jekk ci man gën a taaru ci man gën a waaj nekk waajtaay wi gën a kawe ci man loolu Sëriñ Tuubaa ko wax loolu kon day firndeel ne loolu mooy li mu gën a bëgg mooy wàcc li mu gën a bëgg ko ca melal li mu gën a bëgg ko ca melal wa raa anna rasula axaqu nnaasi bi an yaxussahu bi hadihi alxidmati
allati intafaat biha al insaniyatu jamaa dara wax it ni ba tey suñ bi daa gis ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moo yeyoo mu liggéeyal ko ndax mooy li mu wax ne axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wa nasri rasulur rahmati ci gën a yeyoo ci mbindeef yépp ma sax ci di ko liggéeyal ki ko yeyoo kooki mooy kan rasulur rahmati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu koy liggéeyal itam wax na ko fii bi nazmi wa nasri mooy ci bind moo xam mbindum way la wala mbindum wesar waxoon naa itam ne boo toppee mbindam da ngay gis de fi mu wax ne da ciy liggéeyal yonte bi daanaka ñeenti anam la du ko génn mooy topp sunnaam wax na ba tey ay bayit yu tegtal ne loolu naa ci mas a ñëw xëy na ndax bind naa ko fii indi naa ci bayit yu bëree bëri yu tegtal ne moom daa jàpp ne dund gi muy dund sunu si yonte bi loolu liggéeyal yonte bi la ko la jublu ñaareel bi mooy yeesal diina ji ci tasaare lislaam ak jàngale ko loolu téere yi mu ci def ci jàngale lislaam ak tasaare lislaam ak dugal nit yi ci biir lislaam ak fexe ba nit ñi gën a xam seen diine loolu lam ca def daa jàpp ne liggéeyal yonte bi la ko daa tudde fi nekk noonu itam tagg gi mu daa tagg yonte bi loolu itam da ko dugal ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam nekk noonu sax gi mu sax ci di julli ci moom loolu lépp loolu da ko tudde woon liggéeyal yonte bi kon ñeenti ponk yooyu daanaka mooy poñi liggéey bi liggéey boobu nag la wax ne ki ko yeyoo dëgg-dëgg mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu it wax na ci lu bare daana wax ne qullibatil xidmatu naxwal mujtaba wa daaka faaqa mil al ardi dahaban daa wax ne sabab liggéey bépp léegi wëlbati naa ko joyal ko ci kan ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne liggéey boobu ma koy liggéeyal nag faaqa mil al ardi dahaban maanaam suuf sépp buñ ko tegale woon ci or ak alal di ma ko jox ngir ma bàyyi liggéey boobu nekk des ca liggéey ba di liggéey yonte bi moo ma gënal loolu liggéey boobu moo dàq adduna ak li ci biiram loolu la bëgg wax foofu am na feneen fu wax ne darajati fi layli wan nahaari xidmatu jaaril anwaril bahaari loolu mu ngi ko wax ci xësida goo xam da ko tënkee ñetti muhammad diwaan bi mu tënkee xeyrul ayatil qur'aniya boo gisee yu mel ni bar na ci muhammad daanaka nu ne tudde na ko tënkee ko xasida gi mu tënkee ñetti muhammad yi nii loolu la ca wax ne sama daraja ci guddeeg bëccëg ak waxtu wu ne sama daraja mooy lan moo xidmatu jaari al anwaril bahaari mooy liggéeyal mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk noonu dalaa wax sax ni boo demee ci xasida gi mu tënkee futuxul mukarrimi nga xam ne ci xasida yu njëkk yi la futuxul mukarrimi xam nga wax na ca ne safiha man arada an yasrifa nii an xidmatil muxtaari babil minani koo xam ne bëgg na maa wëlbati jëme ma ci beneen liggéey bu mooy liggéeyal yonte bi alayhi salaam kooko xel ma joob moo neexut ndax moom mënu ko nit mënatuma wëlbati fi ne def loo ma leneen lu mooy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci laa nekk ci laa sax te itam noonu mu ko waxee ne mooy sama daraja ni ko noonu itam ku daa sikk sàkk rek sax ndax moom day liggéeyal yonte wala liggéeyalu ko fi ne kooka maanaam dana wax ne kooka ba tey maanaam antakum xelam kooku benn mu réer wala mu dof wala xamul maay kan moom dalla alladi yadunnuni gayra alxadim lil mustafa alladi siyaadatu dalla mooy réer nga baa sa xel nekku fi boo jàppee ne man lenn laa lu may xadimul mustafa liggéeyal yonte bi liggéeykatu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fu wax ne man zanna ni gayra xadimil mustafa fa inna ni axdimuhu bi mustafa ku ma jàppee ne doon naa ku may ku dul keneen doon naa leneen lu may di liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne tey jii ne man axdimuhu bi mustafa maanaam maay ki koy liggéeyal ca anam gam ko bëggee nag laa koy liggéeyale anna yashukku ahadun fii kawni xadimu man ju'ila nuural kawni nan la nit mën a sikk sàkkaa ci ne man liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay def lii lépp ay wax la Sëñ Tuubaa maanaam ni ma koy wax lu bari bari moom doon positif bi nekkoon ci moom maanaam mësta am ci mbindeef lu muy dugg na ci gis nga bi mu jaayante ak yonte bi gis nga la wax ne maanaam mu ko waxee ci maanaam ku am xel na xam tey ne mooy yonte bi mooy sama sëriñ maaqulu baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul anna wasilati huwa
ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam maanaam képp koo xam ne am nga dara cim xel na nga yëg ne man sama wasila mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag bala noo jàll foofu fépp lu am nañ ci bind yu rëy fi ne ñi nga xam ne suñu yitte mooy liggéeyal sëriñ bi murid yëpp koy wax liggéeyal sëñ bi nan liggéeyal sëñ bi lépp lu ñu def wax liggéeyal sëñ bi waaye jafe-jafe bi gën a am tey ji mooy nan la ñuy liggéeyal sëñ bi kenn ku ne nam la neex rek ak sa bànneexi bopp nga toog loo def liggéeyal sëñ bi da ngay gis koo xam ne xéewlu sax day ñëw xéewlu ba xolam sedd mu fas yéene liggéeyal sëñ bi xam nga loolu yaa ngi liggéeyal sëñ bi waaye maa la cëpp yaa ko moom xam nga xéewal gi nga tiim sëñ bi muy xéewal yu dëppook bànneex nga xéewlu xéewlu sëñ bi mësta xéewlu moom sëñ Tiwaawan ba mësta xéewlu moom daana wax ne murid dëgg-dëgg buy xéewlu yu bari maanaam malaayka yi dañuy jooy ngir yërëm ko wa axbaru anna malaayikal jalili tabki ala al muridi in kaana akul bokk na ci ndigal mi wax ne wal tajalul juuxa taxamakum abad loolu ndigal sëñ Tuubaa la mooy joox muy xiif na nekk taxamakum na nekk seenu lekk xam nga ndigal loolu neexut a jëfe moom waaye li ma bëgg a xam mooy nun tey suñ liggéey sëñ Tuubaa yi ëpp 90% yi liggéey yi liggéey sëñ Tuubaa wàllu xewal la moom wàllu xewal dajale xaalis day rëbi dañ nekk ci liggéey bi bu ko defee buñ dajalee wutu nag def cant nag bi nañ def ray ko dem ca marché ba dugg dañoo nekk ci liggéey bi tey xam nga amul lu jot lan la ñu def mooy lekk gi la ñu waajal aywa bu ko dee nag ñu togg ci cin yi kenn ku ne na man tey ñaari mbana laa taxaw kenn ñetti mbana bu lekk gi noppee nun nu lekkaat ko nun waa dayre bi xam nga loolu lu baax la ci liggéey sëñ bi rek waaye boo ko seetee li ci ëpp noo ko kii moo tax booy liggéey sëñ Tuubaa lii sëñ Tuubaa bi Mustafa ak di mu bi Mustafa dañ seet la sëñ Tuubaa tànn bëgg ko nga liggéeyal ko ca ñeent yee mu daal liggéeyal yonente bi ba njëkk mooy topp sunu si yonente bi loolu mas na jaarooy mooy topp ndigali sëriñ Tuubaa yi ak akum njàngaleem ak ki bëgg-bëggam sëñ Tuubaa am na lu mu bëggoon loo xam ne moom da ko yaxal ne lii moom maa ko bëgg lii itam yow taalibe bi laa la digal yooyu noonu def gi nga koy def noonu dara gën a koy liggéeyal sëñ Tuubaa ba ci topp mooy lan mooy tasaare wax naa ne ni mu doon liggéeyal yonente bi mooy tasaare lislaam ak diine yonente bi loolu itam mën na njàngaleem sëñ Tuubaa mi nu tasaare ko yóbbu ko fépp masalan adduna dana wax lu bare bare ne jamono ji ñu toll réew yi nu dendal ay murid ay Guinée Bissau Mali yooyu yëpp fi ne ay xamuñ sax ak murid te nëgë ne waroon naa fekk ñoom ñëpp di murid bu fekkoon loolu mooy seen yitte ni nu pëstéefoo ci wuti nag ak ray ko nangami téeméeri nag ñu koy rey xaalis bu tonnoon bu ñu ko defoon ci tasaare njàngaleem sëñ bi dara maa nëgë ne waroon naa fekk réew ñu dendal yëpp di murid Guinée Bissau Mali Guinée Conakry rek ay Mauritanie masalan boobu sëñ Tuubaa demee sëñ Tuubaa xam nga dem na Mauritanie ñeenti at dafa def bi ko fi naar yi gën yóbbu ba mu fay jógee wax nañ ne réew ma boo ko xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp mujj nañ di murit fi mu ne nii dañoo dellu ginnaaw di génn di dem ci ay yeneen i mbir ba fi mu ne nii jëmmi naar yi nekk murit motuñu 1% daanaka ca kii ba te boobu sëñ bay jógee buñ doon téeméer juróom benn fukki yi ay murit lañ xam nga loolu noonu nag léeg-léeg màggaay googu duñ ko seetlu dañuy seetlu mooy lan mooy nun murid yi ñooy jóge fii comme comme ne Sèye Fay ñoom nga xam ne yaay jóge fii dem Mauritanie di def lan def sa dayre bopp nga xam ne yow mi jóge woon fii yaa fa nekkaat xam nga loolu ba tey bokkut ak màgg gi mooy waa réew ma ci ba waroon nañoo mën a nekk ay murid waaw ni mu ko ne loolu jàpp loolu nag liggéeyal Sëñ Tuubaa bi gën a rëy ci liggéey yi mooy boobu fexe ba tasaare njàngaleem mi ak dégginam yi ci lislaam ndax moom bu maanaam sëñ ak murid fu mu ne rek jàmm nekk ak murid bu yaatu woon jàmm am ci àdduna bi yi ngay dégg xeex yi yëpp ñooy dañoo xamatul murid dëgg-dëgg bu wér laa bëgg wax nag fu mu ne dëgg-dëgg jàmm rek a fay ne te lislaam ji wér a fay ne te itam leerug yàlla dafay sax bu ko dee kon loolu mooy liggéey la ci topp nag mooy idaamatu madhihi bi mu waxoon mooy wax xarbaaxi sëñ bi ak màggu sëñ bi ak maanaam bànneexu ci waxtaane sëñ bi loolu ba tey ci liggéeyal sëñ bi la bokk bu ko dee itam idaamatu salaati alayhi mooy loolu mas na ko firee maanaam ñaan yi ñuy def ak njàng mi ñu jàng xasida yooyu yëpp yéene sëñ bi def ko addee sëñ bi yu dema noonu bu ko dee li ma bëgg wax rek mooy nam doon liggéeyal yonente bi loolu nun mën nañ jaarooy ba liggéeyal ko waaw mooy bi Mustafa kon loolu lu am solo la
sëñ bi teg ci ne waqad karrasa kulla xayaatihi li hadihi alxidmati nabilati xatta xaqaqa fiha almucjizat wax ne liggéey boobu mu doon liggéeyal yonente bi mën nañ ne dundam gépp ci la ko def dundam gépp ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Sëñ Tuubaa def loolu moom ko xam Sëñ Tuubaa xam nga ko ci waaye am na lu bari lu mu ci réalisé mooy indi na ci ay mucjisa mooy lan ay kiimaan daal ci misaal feeñ na ci liggéey boobu mu doon liggéey kiimaan yi mooy lan mooy fa huwa alwaxidu fi taarixi alinsaniyati umuman wa taarixi alislaami xususan alladi kataba fi ma naclam آلافا مؤلفة من القصائد والكتب في مدح الرسول وإظهار فضائله وشجاياه وتبيين سنته والدعوة لرسالته فاهتدى به إلى حظيرة الإسلام ملايين الناس اكتشفوا الحقيقة الإلهية الخالدة المتفردة mooy jëmm joo xam ni ci histoire humanité muy bi doomu aadama yi tàmbale nekk ci kaw suuf ba léegi ak ci histoire islam rawatina moom lañu xam mu bind ay junni bayit ay xasaayida téeméeri xasaayid yoo xam ni lépp ci tagg yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam la ko def ak yeneen téeméeri xasaayid yoo xam ne ci lan la koy def jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñal ko ak yeneen xasaayid yu kenn xamu nu mu toll yoo xam ne ci lan la ko def jàngale sunna si yonente bi ak jàngale lislaam ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon indi ba ci loolu mbooloo mu kenn xamul nu mu toll ay millions ngi nit jaar nañ ci moom di ay jullit gindi ko nga xam ne bu du woon ñoom ñu doon yéefar Sëñ Tuubaa sax wax na am na alladina taallaqu bi law laa taalluquhum bi la daxalu naara loolu Sëñ Tuubaa wax mooy ñi aj ci man bu du woon ak aj ci man ñoom ñëpp sawar lañ jëm amul sikk loolu lu neex a firi la firum saayir mi feeñ ne mooy bu fekkoon Sëñ Tuubaa yàlla dogal na amul ci réew mi wala ba ko tubaab yi yóbboo dégg nga moom maanaam fa la jaare gisaatuñ ko ba nun ay ñag la ñuy doon lii nu am ni xéwal gi nekk di ay murid di dund loolu ba du am dañuy xool fu mel ne Côte d'Ivoire ni maa ngi jégul ci réew yooyu waaye ñooñu xamuñ ñu ci bari xamuñ ñu lislaam ay tubaab maanaam seen làkk ya ñu amoon sax dafa leen a réer lan la ñuy wax ay français yu yàq yoo xam ni kenn mënut a xam la ñuy wax nga xam ne maanaam seen culture sax dañ mujj ñàkk doon tubaab yoo xam ne duñ àgg ca tubaab yi te duñ nekk fañ nekk waaw kon Sëñ Tuubaa yàlla def na ci moom lan gindikoo noonu ci dañ xamee lislaam ba ci Sénégal ñi nga fi gis ñuy critiquer mu wahabi yi ak salafi yi itam ak ñoo ak seen i baay ak seen i maam ñoom ñëpp maanaam ñu ci bari bokk ci ñoom ci sëñ bi lañ xamee lislaam ci ba am xelum soppiku bay xamaat yeneen téere bay bàyyi liñ nekkoon maanaam moo lislaam mooy ki ko sàmm fii ci Sénégal moo tax millions ngi nit yu kenn xamunato jaara ci moom gi loolu nag lu rëy la dara gënu ko rek Seydina Ali ibnu Abi Talib keroog ca Xaybar ba ko yonte bi jox raaya ba da ko wax ne ko boo demee na nga leen woo ci lislaam ne ko la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri naam kenn nit rek ku génn ku gindikoo ci yow moo gën ci am na benn riwaay bi wax xayrun laka mimma talaat alayhi shams mooy moo gën adduna ak li ci biiram moo tax na nga fexe ba njëkk leen a woo ci lislaam ndax ñu mën a dugg ci lislaam kon loolu kiimaan la dara gënu ko rëy maanaam li jaare ci moom di ay jullit loolu nun bu ñu lim xar baax sëñ bi duñ ko ci boole Cheikh Mouhamadou Daxal Misk téere mi tuddi karaamal Cheikh Bamba bi muy daataa àgg ci karaama yi ñu jàppee karaama noonu mooy karaama yu fës yi xam nga karaama nit yàlla yi dañ koy xaaj ñaar karaama gu fës ak gu nëbb karaama gu fës mooy dox ci jaww jeeg ak lan ak maanaam dox ci kaw ndox meek yooyu noonu mooy karaama yi fës waaye am na karaama yu ko solo mooy karaama yi nga xam ne moom la nit yàlla yi gën a fonk mooy lan karaama yi yu nëbb yi te mooy lu mel ne istiqaama karaama la goo xam ni moom la nit yàlla yi Sëñ Tuubaa daa wax ne wa karaamatul wali an laa yasiya fi dahirin wa batinin asiya wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatul salaahi wal karaama
mooy karaama gën a rëy istiqaama mooy ne xocc ci yoon wi doo mooy mukk loolu ñu bari mënuñu ko waaw maanaam bu dee ndax karaama yi ci des seytaane da ko man fi ne dox ci jaww jii nii loolu am na genn nitu yàlla bu baax koo xam ni dama fàtte comme doon ci nitu yàlla yi waaw dégg benn ay dana ko wax ne ko daal yow karaama maanaam di ko waxtaan ak moom ci karaama ak nit yàlla ñu def ne ko mu ne ko loo gis seen karaama mu ne ko daal moom day dox ci jaww ji mu ne ko dox jaww ji loolu picc yi mën nañ ko picc xam moom picc mën na ko mu ne ko lu mel ne dox ci dugg ci biir géej gi nag maanaam dox ci géej gi mu ne ko loolu jën yàlla ko tax jën fañ mën a dem ci géej gi maanaam nit mën a dugg mu ne ko maanaam mën a jóge tayul ardi mooy jóge fii dem léegi Amérique nanga mu ne ko loolu sa iblis la ko dàq foofu seytaane mën naa wër adduna bi da nga am ci ñaari seconde wala benn lan mooy karaama gi nga xam ne ñooñu yooyu kenn mënu ko ci nag mooy lan istiqaama loolu mooy gi nga xam ne ñoom mënuñu ko ak lii sëñ bi def nii maanaam mooy ay millions ngi nit jaare ci yow gindiku jub nekk ay maanaam dugg ci lislaam yéen bari na ko ñu wax xar baax te duggul kenn ci lislaam te fekk ñi nga xam ne ay jurit lañu woon mu fexe ba wëlbati leen ànd ak ñoom waaye dugal ñoo xam ne nekkuñu woon aslan ci lislaam loolu dara gënu koo rëy sëñ bi loolu karaama bu rëy moo tax sëñ bi wax ne benn la ci xar baax yi sëñ bi ci yi nga xam daa feeñe ci liggéey boobu mu doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci ne wa fi madrasati cheikhi التعليمية والتربوية تخرجت آلاف من الغلمان يحفظون القرآن الكريم وينسخونه منه بخط اليد عشرات النسخ في دار Sëriñ Tuubaa ngay fekk ci jamono mbokk ay junni nit yoo xam ni ay xale lañu doon yu mokkal alxuraan maanaam xale bu murit bu njëkk faw mokkal alxuraan léegi la xale murid di jàngi leneen lu ko neex waaye xale moom ci ba ci suñu baay yi maanaam la tàmbalee sëñ ba ci nun ñi suñu baay loolu moom xale murid lañ jaxoon mooy faw moom alxuraan nga mokkal ko moo fi indi daara yi ngeen xam ñuy jénge ak di tëj nit ñi ak ñoo xam ne dañ leen di jéng bañ faatu loolu moo ko fi indi ndax boobu mokkal alxuraan moom mënta ñàkk fi ne ay mag waxuma la xale waaye mag ci boom daanañ dem ba samp kër yor sa njaboot ndax ñàkk mu ko alxuraan booba gàcce la woon nga jóge fa gàddaay dem gànnaar wala nga dem feneen ngir jàng alxuraan loolu daan am fii moo tax ci jamono sëñ bi ci lañ gis ay maanaam ñi mu àndaloon buñ dee téeméer mën naa ne juróom-ñett fukk yi mokkal nañu alxuraan loolu nag dara gënu ko yéem loolu mooy baxal gu réy la sëñ wax loolu lay firndeel yàlla jox gi mu ko jox alxuraan mag ñi mu àndaloon ñi ñëpp mokkal na alxuraan ñëpp mokkal alxuraan xam ngeen ni am na xadis boo xam ne donte am na sikk am nay wax waaye yonte bi wax na ne ku yàlla jox alxuraan lépp nga dajale ko ci sa biir ka annama udrijati nubuwatu fiik aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam dafa mel ne ak nubuwa ci boobu lañ jël dajale ci sa biir alxuraan lu rëy la mooy wax yàlla daraam ci moom daa tuutu fi ne li lay yéem ni ci sëñ bi yooyu yëpp yàlla ci moom moo ko fa def yàlla ci moom daa rëy sëñ bi te màgg waxi boppam ja nga xam ne nag moom dara amul intermédiaire loolu sëñ bi dara gënu ko rëy moo tax lu ne mën na ko léegi nag loolu fi ne nga dugg ci mbooloo wala kilifa wala tarixa boo xam daanaka mën nga ne ñëpp moo koy alxuraan loolu wax dëgg yàlla yombul sëñ bi li ko ci yàlla jagleel nii yombul nga gis ko feneen te ci jamonoom mën nañ ne booba ñi àndoon moom bu den téeméer juróom-ñett fukkee mokkaloon nañu alxuraan ndax sëñ Tuubaa yittee moo la alxuraan sëñ Tuubaa ci lañ gisee li ñuy wax daara kaamil maanaam dafa fu mu mas a nekk dafa am mbooloo mu wut moo xam dañuy mokkal alxuraan bis bu seet seen yitte mooy lan di jàng alxuraan di ko wàcce ci bëccëg bi di ko xool guddi gi ñu koy tari sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ngi ko wax na ko ci minal baax kii waaw Nadim Cheikh Mouhamed Bachir yaakaar naa mel na tudd lu mel noonu waaye mooy xatmu bi loolu ñëpp ko xamoon Sëñ Tuubaa fu mu masane day wut mbooloo moo xam ne seen yitte mooy la daara kaamil lañ la tuddee bëccëg gi ak guddi gi dañ jàng ñeenti kaamil boo ko toog suñu njàng mu gaaw mais nag nga am njàng moomu day doon njàng mu sell moo xam ne ba fi mu ne nii ma lay wax
Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne ci fan yi xëy na moom ñu ngi toll ci ak màggalam bi mu tabaxee jumaa ju mag ji da caa teg da caa wut bërëb boo xam ne jàng alxuraan dong lañ ko fay def lañ fay def mooy daal di kam fi ne Daaru Muxti gi am na fi mooy ci bayti gi nii boo demee néeg bi ngay njëkk a jot foofu mooy fi borom Daaru Muxti fu nga xam ne fa la génn sa àdduna ndax foofu moo doon néegu boppam ba fa laa defee xelwootam itam néeg boobu fi ne nii boo demee bis bu set am na ci mag ñi ñoo xam ne seen yitte mooy xëy fa di fa wàcce ay kaamil loolu am na njaareem am ci dëkki murid yu mag yëpp yooyu nag yàlla na yàlla dafa taw fee waaye buñ ci nes tuut mën naa dem ba naax saay ndax nun gone xamuñu yooyu mag ñoo koy def fi ne da ngay fa fekk mag ñoo xam ni màggat nañ te amuñu ko leen yoral daanaka seen kër ñooñu nag bu ñu fi jógee ba muy tut moom mën naa maanaam li ma bëgg a leeral foofu wax foofu mooy nun gone yi su nit daa nekk ci yeneen i mbir adduna nu fab bi ak yeneen i mbir yoo xam ni dañ ko jàpp mbirum sëñ bi te fekk jotuutal sëñ bi dara sëñ tubaab yéeku mooy li ko gënoon a neex waaw kon loolu yi lu yéemu la ci mbirum sëñ bi nga xam ne itam daa feeñe ci moom ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu teg ci maanaam li ma ñu kon wax rek ci mbindum sëñ bi masalan li mu bind ci yonent bi loolu gis naa ne maanaam ñun ñëpp mën nañoo dogu ci ñun ñi xam sëñ bi dañuy dogu ci ne beneen nit mësta bind lu toll noonu ci yonent bi alayhi salaam fi ne gis naa fu mel ne Égypte dañuy naw ku ñuy wax Cheikh Salahuddin Xuusi nitu yàlla ku baax la am naa sax ay mbindam yu bare bari dañ koy naw lool ci lim bind ci yonent bi alayhi salaam wax ne bind na fanweeri junni bayit ci yonent bi fanweeri junni nun nag ba léegi li nu të mooy wàññi bayiti sëñ bi am na benn waaye bu ñu xamoon benn mbokk moo xam ne Mauritanie gi la nekkoon doon def teesam ci bayit yeeg ak li ñu way ci yonent bi yu demee noonu ba àgg ci wax ne sëñ Tuubaa way na millions yi bayit yonent bi waaye bi ñu ko mun a xasaa dañ ko dàq wax ne loolu dañ ne ko loolu yenuwul maanaam loolu amul dal amul kenn dañ ne ko keneen am na keneen ku ñu wax ne ko moo ëpp lu mu bind ci yonent bi te kooku agul foofu maanaam ba léegi nun liggéey boobu nu war foofu sax ci xasida yi xam ñaata bayit fi ne xamagun ko te lu yomb la mooy diiwaan yi yëpp a ngi fi man jàpp naa ne moom ñi fanweeri junni bayit yi moom xam naa ne ëpp na ko moom maanaam diiwaanu muqayyada bil quraan yi mooy ay yim tënkee ay alquran boo ko booleeg diwaan yi nga xam ne diwaanu bi nga xam ne tënki wuñ ko ay alquran ak al yi nga xam ne al mutarrasa bil ayaami wa shuhur boobu noonu ak fulkul mashhun ak ban yooyu noonu rek daanaka boo ko boolee yaakaar naa la ci ne ci bayit moom dana xaw a jege fanweeri junni boo ñëwee nag ci téere xam-xam yeeg ak lu mel ne diwaanu Seekul Jawaahir rek yi dem na yooyu moom ba kenn du xam nu mu toll waaye nag ba léegi si bindaguñ ko ba ñu mën a dogu ci ne nangam la loolu nag lu aaji bind la lu aaji xam la itam waaye lu mën a xew rek lim ci def nii bindeef dafa ko loolu ba tey dara gën ko yéemu ci Sëñ Tuubaa mooy lim bind ci yonte bi nii ci ay bayit wax ko ci yonte bi loolu beneen jëmm dafa ko beneen jëmm lan dafa ko si mu tekki ne wa najidu min baynihim adadan gayra qalilin la yahtamu illa bil ilmi wa taxsil al maarifa wal istirshadi ila sawa'i sabil ba léegi itam bokk na ci li gën a yéemu ci li ñuy fekk ci njabootu sëñ bi ak daaraam mooy mbooloo moo xam ni seen yitte mooy xam-xam sàkku xam-xam ak jàngalewaat ko ngir yàlla loolu da nga ci fekk mbooloo moo xam ne ci kër Sëñ Tuubaa maanaam loolu seen yitte sàkku xam-xam ngir yàlla ak jàngalewaat ko ngir yàlla loolu day nur lu woyof nii ak lu yomb fekk yombut masalan Cheikh Abdourahman nga xam ne moom kenn fayu ko weer ba mu dalee jàng waxuma ak léegi waaye léegi la ko nit ñi tàmbale siyaar nit ñu tàmbali mel ne ko waaye am na jamono fii noonu dañuy jàng fi xam nga booba kenn falewu danaa jóge ci kër gi ba ci jàkka ji kenn du ko kii daanaka duñ ko siyaar lu bari ñu bari xamuñu ko boobu nga xam ne booba maanaam am na sax lu xorom benn jigéen boo xam ne foofu la dëkk ci sànc bi xam nga si yëpp guddi gi rek dara sol ngàcc mel ne ab simis loolu yàggut bi mu ko daan
simis bu rek la daa sol guddi gi ni ma julli ji nga xam ne boo dee da nga koy fekk ci booba jumaa jàkka ja xam nga tabaxuñ ko nga ne suuf si ci suuf ci biti lañu julee am jigéen nag jóge fa mas fekk ci lëndëm gi ni ne ko ndongali ana sëñ bi nga xam ne ko ndongo yi moom waaye li ma bëgg a xam mooy ba mu daree jàngale nga xam ne fanweeri at yoo xam ne jàngale na ko di ko jàngale xam-xam ngir yàlla du ci fayu te kenn wërluwu ko dara te addiye yi xanaa léegi la tàmbali waaye boobu kenn daw ko jox loolu te loolu ni mu ko defee noonu la masalan sëñ bi bu ma ko doon jàngal noonu la ko doon defee nga xam ne dundam gépp da ko jàngale sëñ bi mooy koo xam ne masalan dinañ jàngal na nit jàngal doom ja jàngal sët ba lu yéemu jàngal na sëñ Cheikh Mbacke sëñ Cheikh Mbacke ginnaaw bi jàngal na doomi sëñ Cheikh Mbacke taw bi sëñ Mbacke soxna la jàngal na itam doomi sëñ Mbacke soxna man mi sama baay moo ko jàngal te man ci moom moo ma daral xam-xam loolu kenn xam ne moo